waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bii mooy waxtaanu ñaar téeméer ak juróom benn numéro 206 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa ta'ala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam may ñu ngërëmam la gën a rëy ba tey ñoo ngi ci histoire yonent yàlla Musa alayhi salaatu wassalaam démbu tuddoon nañ bi ñu àndeek moom ñu jékki-jékki gis ñoo xam ne dañuy jaamu xërëm ñu laaj ko ne ko ñu nit dañoo bëgg nga defal ñu aw xërëm wu ñuy jaamu comme ñoom niñ amee aw xërëm ba yonent yàlla Musa corriger leen wan ne leen loolu moom mbiri bokkaale la ak dars yi mënoon a jànge ci loolu tey ñu ñëwaat ci beneen histoire yonent yàlla Musa alayhi salaatu wassalaam te borom bi tabaraka wa taala tudd ko ci alquranul karim suñ borom bi tabaraka wa taala wax ne wa id qaala Musa li qawmihi ya qawmi idkuru ni'mata allahi alaykum id ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum mulukan wa aataakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin ya qawmi idkhulu al-arda al-muqaddasata allati kataba allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin ba aaye jeex mu ne Musa dafa wax aw nitam ne leen yéen sama nit ñi fàttaliku leen xéewalu yàlla ci yéen bi mu defee ci yéen ay yonent def ci yéen ay buur mu jox leen loo xam ne jox ko kenn ci mbindeef yi ndax li mu def ci yéen ci ay yonent bari na bari koo xam ne ak nguur gi mu leen jox ni mu toll maanaam xeetu xéewal yi mu leen jox yéen waa banu Israël bu ngeen ko dee xool da ngeen fàttaliku xéewalu yàlla ngeen man koo sant mën na gën a doon koo xam ne da ngeen ni taxawee li yàlla bëgg di bàyyi li yàlla yi tere mu daal leen di jox nag ndigal loo xam ne borom bi moo leen ko digal ne leen yaa qawmi yéen sama nit ñi udxulul arda al muqaddasata allati kataba allahu lakum dugg leen ca suuf soo xam ne suuf suñu sellal la muy baytul maqdis muy tay fee jàkkay Palestine ja nekk wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu xaasirin te bu leen dellu gannaaw di daw ko defee ngeen di perte kon dugg leen yàlla moo leen jox suuf soosu yéen ko war a moom
booba am ay nit ñu fa nekkoon ñoo xam ne ñu am kattan lañ ñoo xam ne ñu mën a xeex lañ ñoom waa banu Israël lànk ne ko duñ fa dugg qaalu ya Muusa inna fiha qawman jabbarin wa inna lan nadxulaha hatta yaxruju minha fa in yaxruju minha fa inna daaxilun ñu ne ko yow Muusa ñun day duñ fa dugg ndax fee day ay nit ñu féttéerlu ñu xam ne ñu am kattañ lañ ci tooñ nga ak mën a toroxal nit ñoom ñoo fa nekk maanaam ay nit fa nekk yoo xam ne am nañ kattañ daal ci mën a tooñ ak ci mën a xeex ak lépp te ñu féttéerlu lañ ñoo xam ne duñ déggi wax mukk xeex ak ñoom moom lu jafe lay doon te nag ñun duñ dugg mukk lu dul ñoom ña nga fa li feeg ñoom ña nga fa ñoom daal buñ génnee la ñuy door a dugg way naa la nadxulaha hatta yaxruju minha duñ dugg mbate ñu génn fa in yaxruju minha fa inna daaxilun ñoom daal buñ génnee ñun dinañ dugg kon ñoom pare wu ñoo dugg pour xeex ak ñee ñu taxaw bëgg a mooy seen ndigalal ab yonent te dara waralul mooy gal lu dul ragal ak tàppet bañ a taseeg ñii nga xam ne ay noonu lañ ñaari gaay ñu bokk ca ñoom ñoo xam ne ñoom ñu baax lañ daal di leen di fàttali qaala rajulaani min alladina yaxaafuun an'ama allahu alayhima udxulu alayhim albaab fa ida daxaltumuh fa innakum gaalibun ñaari gaay yu bokk ca ñoom ni leen ñoo xam ne yàlla da leen a xéewalal ñoom ñu am ak ragal yàlla ci mën a topp ay ndigalam bàyyi ay tereem ñu ne leen yéen te ngeen a dugg def leen li leen seenub yonent digal yéen de bu ngeen duggee nangoo dugg ci dëkk ba yéenay not ñee wa ala allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin te ngeen a wakkiirlu ci yàlla wakkiirlu leen ci yàlla bu fekkee ne ñu gëm ngeen bàyyi leen ak seen bopp yàlla te ngeen dugg def li leen yàlla digal ñoom ñu lànk dëgër bopp qaalu ya Muusa inna lan nadxulaha abadan ma daamu fiha ñu ne ko yow Muusa gis nga li leer ba leer mooy ñun daal dañ fi dul dugg mukk li feek ñu am doole ñi ngi ci dëkk bi ñun moom mën a wax bañ dugg fadhab anta wa rabbuk fa qaatila inna hahuna qa'idun ñu ne ko demal daal yaag sa borom ngeen xeex da ngeen bëgg a xeex ngeen xeex yaag sa borom waaye ñun moom fii la ñuy toog duñ mën a dugg mukk ñu lànk gis nga ñii li ñu waxoon yonent yàlla Muusa lu doy waar la jëfewuñ digalam ba pare naan ko demal yaag sa borom ngeen xeex loolu saxaaba yi te keroog xeexu Badar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy génn Madina di xeexi ji Badar booba xeex taxu ko woon a jóg waaye dabu ji njégg ma pour nangu ko moo ko taxoon a jóg moo tax yoruñu woon gànnaay yu bari yoruñu woon fas yu bari yoruñu ña demoon it bariwul ay 300 nit ak lu fukk ak ñeent côté yooyu rek la toll biñ demee mbir ma daal di far soppeeku daal di mujj doon guerre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw di diisoog saxaaba yi parce que kat ñoom loolu génnewu leen woon mu bëgg a diisoog ñoom ba xam bi muy diisoog ñoom Miqdaad dafa taxaw wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow yonent bi dañ ñun duñ la wax li waa banu Israil waxoon Muusa naan ko demal yaag sa borom ngeen xeex ñun fii la ñuy toog waaye ñun dañuy ànd xeex ak yow nekk ci sa ndeyjoor nekk ci sa càmmoñ nekk ci sa kanam nekk ci sa gannaaw loolu benn la ci riwaaya bu xadis bi ci beneen riwaaya ba mu ne dane ko demal xeex yow yaag sa boroom ñun day dañuy ànd ak yow xeex ñaari riwaaya yooyu yëpp ñëw na saxaaba yi dañoo dëgër kon dañoo dëgër ànd takku
fas yéene jàppale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te duñ ko gàccaal mukk. l'islam nag loolu la soxla, mooy jullit bu takku bu dëgër boo xam ne fépp fu ko yàlla soxlaa mu taxaw, la yàlla bëgg ci moom mu dem ca ba jeex te du ca ragal dara. waaye soxlawul jullit buy yambare boo xam ne dafay ragal la yàlla wax, la yàlla bëgg mu di ca ragal di ci yox yoxi. yàlla bëggul kooku. bokk na ci liñ mën a jariñoo ci lii histoire bii mooy ñii lii ñu def day bokkul ci yàlla bëgg. mooy yàlla digal la am yum waral ci yow nga lànk ne doo ko def ndax dangaa ragal yeneen i nit, ndax dangaa ragal nit ñi wax lii, ndax dangaa ragal kii gise ko nii, wala dangaa ragal lii ak lii ak lii. déedéet, yow mi bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala, lépp lu yàlla digal waral ko ci jaamam bul ci faale kenn ak kooko ko man di doon. yow la itteel mooy ndaka la yàlla gise ak laka la yàlla bëgg ci yow. lii yàlla la ko digal defal te dem sa yoon. keneen ku muy metti wala mu di ko naqari kooku moom lay concerné waaye concerné wu la yow. te kooku du sa boroom, moomu la, bindu la. boo faatoo yorul sa mbugal, yorul sa àjjana. boroom bi moo yor sa mbugal, moo yor sa àjjana, moom mooy ki lay fay te moo lay bind. yow ab jaamam nga. waa ab jaam nag boroomam soxla ci moom dara, keneen soxla ci moom dara, muy ragal kooka bay bàyyi li boroomam soxla. ku yàlla ñor dëgg, koo xam ne yàlla dalaa jaral dëgg, nga bëgg a xaritoog borom bi tabaraka wa taala, loolu doo ko defal nit. li borom bi tabaraka wa taala bëgg ci yow moom ngay def. keneen ku muy naqari moo xam, waaye doo def mukk li borom bi naqari ngir mu neex nit. kon la borom bi bëgg moom xooloo ci ku ko bañ. bu ko ñëpp bàyyi woon da nga koy def, bu ko ñëpp doon defit nga maanaam loola ci ñëpp taxaw ne doo ko fi def sax da nga ko fiy defe. amul koo ci xool. noonu la ab jullit dëgg di mel, noonu la borom bi tabaraka wa taala bëgg jullit di mel ko, mooy ñu jaral ko. loolu tax mu ñuy nettali histoire bii ngir bañ ñii àndoon ak yonent yàlla Muusaa te ay jullit lañu woon de, ñu gëmoon lañ ba yàlla dimbali leen ci Firawna. gisoo moo tax mu leen di fàttali xéewal yi yàlla jox leen ay yonent yu bari yoo xam ne ci ñoom lañ bokk. ñu dem ba fii ñuy def lii nga xam ne day wane nag seenu dellu gannaaw, waaye day wane seen pas-pas bu néew. moo tax waa banu Israël boo dee xool seen histoire ci alquran dafa am ay période yoo xam ne ña ca tolloog période booba dañ doon def ay njàmbaar yu rëy ba yàlla nettali ko tagg leen ci. masalan période bi yonent yàlla Muusaa di xeex ak Firawna ci wala boog di jàmmaarloog Firawna di leen mettital. période boobu da ngay gis ñoom waa banu Israël niñ ko doon muñe ak liñ ci doon daj yépp taxul ñu saalit, taxul ñu def dara. waaye bi ñu weesoo période boobu nag ba yàlla notal leen seenum noon, da ngay gis ne nag ñu bari ci ñoom dañoo tàmbali nag di def ay mbir yoo xam ne daal da lay wan ne seenu topp daa tàmbalee manqué. loolu nag foo ko fekk du ñëpp, mën naa am sax ñu bari ci ña koy def ñu ci wàll si lañ, wala boog ñu juddu lañ ginnaaw bi, ñoo xam ne fekkewuñ lu njëkk la. loolu lépp mën na cay nekk. waaye daal da ngay gis histoire yi ci topp yi ci bari daal ñoom yàlla tudd fa seenu njàmbaar, waaye lam fay tudd mooy ay mbir yoo xam ne dañ ko doon def ngir tàmbali nag di féeteerlu, di moy seenu yeneen, di bañatee topp ay ndigalam ba loola sax moo leen indil yàlla dem ba mere leen. te ña doon moy ak di bañatee topp ba àgg sax ci ñu doon ay yéefar te ña nga xam ne ñooy moy ne lu'ina alladhina kafaru min bani israil ala lisani daawuda wa isa ibni maryam dhalika bima asaw wa kaanu ya'tadun. kon ñooñee doon moy ñooña ñoo gën a continuer di moy ba àgg sax ci def ay kéefar, mooy di ci def ay bokkaale
àgg sax ci féeteerlu ci seen kanami yonent lànk bañ ne toppati yonent ya lànk bañ a toppati téere yàlla bi nga xam ne moom la leen yàlla yabalal féeteerlu nag nekk seenu yoonu bopp. waaye ñi gëm nag moom continuer seenu ngëm sax ca la leen yàlla digal sax ca ndigali yonent ya ñooñe moom yàlla da leen di tagg. kon mbir ma dafa mel ne dafa dem ba xaajale ko ñaari xaaj boo xam ne ñoom dañoo sax ci li ndigali yàlla yi sax ci topp yonent ya ñooñe yàlla di leen tagg fu mu leen tudde rek da leen di tagg. ak ñoo xam ne nag moom dañoo tàmbali lànk tàmbali féttéerlu tàmbali aw seen yoonu bopp di bañ a defati ndigali yàlla yi ak ndigali yonent ya daal di tàmbali dëgër bopp lool lu leen neex ñu def ba ñenn ca ñoom sax génn ca diine ja dugg ci kéefër indi seeni bokkaale ñenn ñi ci ñoom tàmbali sax dem ba àgg ci rey ay yonent loolu lépp jot nañ koo def ba yàlla tudd ko ci alquranul karim. biñ waxee loolu nga xam ne daal nanguwuñoo dugg ne koy demal yàgg sa boroom ngeen xeex Muusa daal di wax ne qaala rabbi inni la amliku illa nafsi wa axi fafruq baynana wa bayna alqawmi alfasiqin. borom bi man day mënuluma maanaam amuma lu dul sama bopp ak sama rakk wala mag gi mooy Haarun ñun ñaar daal man daal kii moom mën naa koo digal man it mën naa topp sa ndigal waaye ñii nag mënuma leen a xëcc ci def loo leen sa ndigal far force waa naa leen nañ dugg ne bañ ma nag autorisation seen kaw man leen a xëcc ci ñoom ñëpp kon nag taqaleel suñu diggante ak ñi nga xam ne ay kàccoor lañ. suñu borom tabaaraka wa taala daal di leen di nattu te mooy googee ñu doon mooy ne dañoo war a réer ci àll bi di dox luy tolloog ñeen fukki at yoo xam ne dañ koy dox rek di ko réer loolu at histoire boobu ak ya ca xew bu ñëwaatee ci la ñuy jàll. kon daal tey ban dars lañ mën a tiire moo di ne ki nga xam ne dafa bëgg doon xaritu borom bi tabaaraka wa taala yàlla fi muy nattoo jaamam yi dëgg mooy mbir yi nga xam ne nag yàlla dafa bëgg ñeneen bëgg ñu ne ñeneen taxaw ne fii li fi yàlla bëgg kenn du ko fi def wala ku ko fi def coono dana la ci fekk danañ la fi xas danañ la buntu xataal booba nag ki bëgg doon xaritu yàlla dëgg foofu lay feeñe day taxaw wax ne man li yàlla bëgg moom laay def yéen ñëpp bu ngeen ma ci dee bañ yéen ñëpp bu ngeen ma ci dee xas mboolem àdduna bi buñ taxawoon ne ma du fi amee te ma am kattanu amal ko fi danaa ko fi amal ndax gërëm loo borom bi tabaaraka wa taala ndax man ngërëmal yàlla mooy li ma itteel bu ma ko amee lu ma ñàkk baax na bu ma ko ñàkkee lu ma am amul solo ki bëgg doon xaritu yàlla foofu la ko yàllay toll mooy li yàlla bëgg moom loola lay bëgg la yàlla bañ loola lay bañ te xoolu ca kenn nag maanaam la yàlla bëgg na ko même bu ko ñëpp bañoon di dox ngir amal ko fa ngir même bu ko ñëpp taxawoon ne du fi am la yàlla bañ na ko même bu ko ñëpp bëggoon di dox pour jële ko fa même bu ñëpp taxawoon pour amal ko fa loolu la foofu la ko mbir may toll. subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي دنيا سراب زائل فعن السراب ترفعي دنيا سراب